ci waajtaayu màggalu Thiène Djolof édition 2025 mbooloo mu takku di ab délégation bàyyeekoo nanu ci ndig sëriñ Cheikh Mbacke Madina di xalifa Daaru Xuddoos waaye di jëwriñ sëriñ Mbacke Madina dem nañ nag amal tukkeeb nemmeeku bu am solo ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke yeeslu si ndigal fii ci Daaru Tanzil ci këram gi fekk nañ ko fi mu daldi leen dalal yaatal leen ci leen daldi gisee ak sëriñ bi daldi koy wax nag yitte ji du leen lu dul yeeslu siwaat ndigal jëmale ko ci bis bi nga xam ne ni at mu jot dañ koy fàttalikoo jéego ak dund gu tedd gi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul def na ko nag ci dëkk boobu nga xam ne ni moo di Thiène Djolof ginnaaw bi mu leen dalalee nag Serigne Mountakha Mbacke xalif général des mourides wone mbégteem akuk àndam waaye yeesalaat ndigal di nag ñu daal di jëm ci bis bi. ci fàttali ginnaaw gànnaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daa dem dëkk bii di Thiène Djolof ci ndigalul boromam nekk na fa nag diirub juróomi at li ko dalee 1907 ba 1912 door a matal ab liggéeyam loolu tax na nag at mu jot ci taxawaayu njabootu Serigne Mbacke Madina te ka nekk ca njiit la di Serigne Cheikh Mbacke Madina ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo di waa Daaru Muxti ak waa kër Cheikh Issa Diène ak mboolem ak julliti ak taalibe yi di yeesal ak a fàttaliku jaar-jaar yu tedd yooyu. màggalu Thiène Djolof nag di bis bi nga xam ne ni danañ ko dundale njàngum alxuraanul karim njàngum xasida bernde ak ay ziar jokk ak mbokk loolu nag ren ji jàpp nañ ko le samedi 13 décembre 2025 ginnaaw ndigal li nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke xalif général des mourides yeesalaat na ko jëmale ko ci bis bu tedd bi comité de pilotage bi nag day daal di wéyal ay jéegoom ci mbooleem wànqaas yi nga xam ne ni dafa jëm ci taxawaayab bis bu tedd boobu ci fàttali war a doon le samedi 13 décembre 2025